الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم شيخ إبراهيم رضي الله عنه سجط الكسر من لاح الربيع وزاحت عني الكرب وهاج تذكار من علت له الرتب حب البشير النذير المصطفى وأبو أبي الخلائق من زالت به الريب شيخ إبراهيم من لاح فين الربيع ويرو ربيع نك سوغي فيري ci baati arab baati rabiu mooy lolli yow saalum nga luy lolli mooy lan ba dugub ñor waaw mooy la Ibou Diouf di wax xaw ma mboq xaw ma lan na mboq ñor na dugub palpal na suuna palpal na xaw ma naka booba yaakaar si saalum fay dugg si te mboolem lu doomu aadama yi di dundee mu ngi jógee ci mbay kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñam ci la yaakaar yi dundee loolu nag bàyyi su ko waxee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel dana ko daj moom ndax Mawlana Cheikh Ibrahima tey àdduna yëpp xam nañ ne ci xamam gi la tariqa amee yaakaar pour ooteem gi xegg fi mu bëggoon mu yegg ci xamam gi la diine xamee yaakaar pour ooteem gi xegg fu mu bëggoon mu xegg radiyallahu anhu moo tax mu ne laaxa feeñ na ar rabiu weeru rabiu wa zaaxat effacé wu na an niye ci man alkura bu njàqare man Baye Niass weeru rabiu dafa feeñ rek sama njàqare dem wa haaja daal di yëngatu tazkaaru man fàttaliku ka nga xam ne allat kawe na lahu ci moom a ruta bu daraja yi ki nga xam ne daraja yi ci moom la kawee kooku moo xew kooku la ñuy tudd waxtu yi kooku la ñuy fàttaliku waxtu yi moo tax su jotaan Cheikh Ibrahima di ndokkeel boppam naan hani andi Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu ñu ne ko ban weer la mu ne hilaalu rabiin hilaalu rabiin fiihi jaa muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu cheikhul islam Mawlana Haaji Ibrahim mu ne xibbi sama soppe ba albashiru kii bégal mboolem ko nangoo topp annadiru kii xupp mboolem koo xam ne da nga koo nam ma bañal di gàllankoor yoonam wo al Mustafa kada kuñ taano wa abu tey baay nag mooy baay de wa abu tey baay waaw baay mooy wax de radiyallahu anhu mu ne wa abu tey baay ñu ne ko baay kan mu ne abil xalaayiq baay mbindee fi xalaayiq mooy bachar wala xalaayiq sax moo bachar dégg nga ko bachar moom mbindeef la xalaayiq tam mbindeef la waaye xalaayiq dara génnut moo tax baay nga dégg gaa yi doo ida saara xayrul naasi ida saara xayrul xalqi moo gën a wér ki gën ci mbindeef yi waxut ki gën ci nit ñi kese de ki gën ci mbindeef yi dégg nga bàyyi na sama soppe boobu nga xam ne mooy bégal képp ku ko topp mooy xupp képp ku ko na ma weddi mooy kiñ tànn te mooy bàyyi dégg nga ko abil xalaayiqi mooy bàyyi bindeef yi man mooy ki nga xam ne zaalat dañee na bi ci moom ar riye bu sikki sàkka yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sikki sàkka yi dañee bàyyi keroog bi mu demee Faas ba ñëw dafa ne bàyyi mooy wax de mu ne alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli cheikh tijaani almutanahi almuuli kull albaraya ma lahum min suuli barzaxu majdi alawliya aljiili fama siwa aljiili fa kullu jiili fatruk maqaala zi hawan wa qiili bàyyil waxi koo xam ne borom bànneexu bakkan la ak nii la ak naara kay ma tara manahij alwusul pour nga mën a egg gis yoon wi nga xam ne moom la ñuy aw pour dem mu ne boo fi nekkee naan qiila qaala doo mas a egg fa nga jëm daa kulla qiilin wa qaalan dégg nga ko kay ma tara manahij alwusul loolu la Cheikh Ibrahima wax radiyallahu anhu moo tax mu ne la wa abu abil xalaayiqi man ka nga xam ne zalat dañee na bii ci moom arriyabu sikki sàkka yi wala hu aydan zaadahu llahu faydan Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bàyyi teg si ne yasfu dana sellee fuaadi sell set wecc ba mel ne xadaratul qudsi dégg nga ko fuaadi suma xol
bàyyi mu ne Seydi Ahmad Tijaani mu ne wala malaanum wasifa mii ñooy lal bis boo ko tiimee namm bi ci nekk éene ji ci nekk éene baatin gi mooy na sa xel daj ñaar benn bi mooy ne ëllëg malaan mu mel nii lañ lay sàngee tëral la di seede ci yow ñaareel bi mooy malaan mi ni mu weexee ni mu setee na sa xel daj xadara ba nga xam ne tilimut te dara mënu koo tilimal weex tàll la def mooy xadaratul xayb dégg nga ko xadara boobu nga xam ne mooy xadaratul quds dégg nga na ko sa xel daj dégg nga sellite googa moo tax mu ne yes fu dana sell set fu aadi suma xol bi waaye xlu te dana neex ci man al ayshu dund bi xiina badaa waxtu feeñee rabiu man rabiu ki nga xam ne bi ulaahu ci kaweem yaatali la kawee mudaru ngir mudar ci kaweem lañ kawee ndax nettali naa ci taarixu yonent yàlla Muhammad maamam ji wax Maad bunu Adnaan xutba na xutba gu rëy te Maad kooku sori na ci maam yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko ndax Maad bunu Adnaan Maad doomu Adnaan moo doon wax waa dëkkam ne leen ala baxtatin yaati nabiyu Muhammad fa yuxbirukum axbaaran sudduq yaa laytani ushahidu fa hawa daawatihi ci mbetteel la leen di xibaar yi ki ñuy wax Muhammad ñëwalee te lim leen di xibaar yëpp dëgg lay doon loolu boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaajoogu te ñëw ci alamul ashbah dégg nga bàyyi na wa yaxlul ayshu xiina bada rabiu man bi ulaahu yaatali mudaru dégg nga wax ji bàyyi na ko lëkkal xanaaw ndokkeel ñeexal na la wallahi maa ngi lay ndokkeel wali kullil xalq ak bépp mbindeef maa ngi koy ndokkeel maa talaat fiig mu ngee feeñ chamsu sururi jantub mbégte wa mahma la ak fiig mu ngee jolli di leer alxamaru weer yi nga xam ne mooy weer wax naa la keroog ci darsu bi ne bi yonentu yàlla Muhammad ñëwee ba tey ak balaa muy ñëw ci zahir ci alamul ashbah ñu doon julli ci moom yëpp dégg nga ko salaatu salaamu la ñuy utiliser bàyyi ñes rek lañ xam ci koo xam ne dafa dajale mboolem ku mas a nuyu yonentu yàlla Muhammad fay la mooy wa alaykum min kulli xalqin salaamu maa ngi fay bépp mbindeef nuyoo xam boo xam ne nuyu na ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolal fii mu ne yonentu bi maa ngi lay ndokkeel waaye maa ngi ndokkeel bépp mbindeef kañ maa talaat shamsu sururi féeg jantu mbégte mi ngi feeñ te jantu mbégte mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa mahma la al qamaru ak féeg weer mi ngi jolle di leer rek maa ngi lay ndokkeel maa ngi ndokkeel mboolem mbindeef summa salaatu topp julli wa taslimul ilahi ak sëlmal ak yàlla ala muhammadin yàlla nekk ci yonentu yàlla Muhammad maa bada féeg mu ngi feeñ min sirrihi ci mbootam yonentu yàlla Muhammad albasharu mbindeef mbootam yonentu yàlla Muhammad féeg mbindeef a ngi fi feeñ xam nga loolu lan la bëgg a wax mooy doom bu juddoo rek ci barke yonentu yàlla Muhammad ci mbootam yonentu yàlla Muhammad la juddoo dégg nga ko kon muhammadun ma bada min sirrihi albasharu ñu continuer wala ñu dem dégg nga laqad ruziq Cheikh Ibrahim mu ne laqad ruziqtu wërsëgaleef na ma man dañ maa may widaadal Moustapha cofeelu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ma koo may gratuitement parce que baa waxoon na la na bi sawmi wa hajji lam asiq fal wasaiqu bi fadlika li yawma tudla al haqaiq nekkut ne suma koor yi wala suma aj yi nga mën cee déggee sama julli yeeg sama saraxa yeeg sama nekkut ne mooy sama sukkandiku waaye nekkut ne si la sukkandiku ne li ma war a jot ci yàlla moom foofa laay jaaree ci julli yeeg ore pour jot ko déedéet ñu ne ko fooy jotee kon li ngay jot mu ne bi fadlika ci sa ngëneel laa koy jotee te mbëggeel ak yonent yàlla Muhammad ngëneel la du ñëpp la ko yàlla mën a may ah ni nga xamee ne mbëggeel ak Cheikh Ibrahima danaa koy wax ci darsu yi ne góorgóorlu taxut a nekk taalibe Baay yaay ju sëy taxut a nekk taalibe Baay ngëneelal yàlla la yàlla lay bëgg rek xëcc la indi la yàlla ñu ko yàlla def dégg nga waaj bàyyi ne bi ma yàlla wërsëgalee loolu nag wa safaata sell na set waxti suma jamono
bi mawlidihi ci barkeb juddug waa jooju abiitu dana ma fanaan man inda safa ca safa primé am théorie ak pratique inda safa ma fanaan ci sellite te sellite mooy xadaratul qudsi bàyyi ne kon mu fanaan xadaratul qudsi waaye inda safa ma fanaan ca safa li nga xamante ne nii waaw mooy safa gi ñu xam dégg nga ko bàyyi ne wa qabla dalika balaa loolu ayyaamun am na ay fan yoo xam ne tatiibu dana tey lahu ñeexal ko nafsi son bopp ak yeneen fan yoo xam ne man daal suma bakkan bi daf ci teey dundam dafa neex dafa nekk ci happiness boo xam ne stress du si tegeeti dégg nga fan bi marqadi xayril xalq dégg nga ko ci noppalu waayu ci nelaw waayu ki gën ci mbindéef fi ayni safa ki nga xam ne mooy jëmmi sell fa mu tëdd ñu ne dafa nekk di nelaw alaaji Ibrahima mu ne maa ko nuyu mu fay ma tàllal sama loxo bi mu téeku incha yàlla Muhammad dama baraas loxo bi fekk alaaji ma abdoog laa min soxna ñi ngi sama wet ma ne ma abdou nuyul yontu yàlla Muhammad muy hésité ma ne nikk loxo alaaji ma abdou bi ne ko baraas loxo bi yontu yàlla Muhammad alaaji ma abdou ne ma yëg ni mu nooyee ak ni mu seddee dégg nga am na ay may yoo xam ne bàyyi na si rek moo la ko mën a may dégg nga Oustaz Baram dana koy faral di wax mu ne ci ànd ak bàyyi ci bàyyi ànd ak man laa amee barkeeb yi ma gis ak yi ma dégg ak yi ma xam yëpp yàlla maye ma ko ci moo tax ci ànd ak bàyyi nga amee barkeeb ñuy wax ci yàlla wala ci yonantu bi wala ci Seydi Ahmad Tidiane nga yëg di dégg loo xam ne ku dut yow dégg ko xamut ko moo tax démb jàng nga fa araawa asma'u min haysu laa yaral fata wa isma loolu bàyyi ñes moo ko moom waaye bépp taalibeem abal na la ko bépp taalibeem rek abal na la ko dégg nga ko ndax wax joo dégg rek da nga ci am dégg goo xam ne ku dut yow rek mënu ko cee dégg loolu Cheikh Ibrahima rek moo koy def le radiyallahu anhu maa ngay bëgg a wax sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax ci radiyallahu anhu dégg nga moo tax Cheikh Ibrahima ne wa qabla dalika ayaamun tatibu lahu nafsi bi marqadi xayri alxalqi ayni sama bàyyi na am waaw kay man ci dingarib yontu yàlla Muhammad boobu di sa xabrum boobu noonu bi ma fa bàyyeekoo sax waqat ruxtu ta boy naa dem min faasi tukkee faas assaniyati gay aji leer faas gu Seydi Ahmad Tidiane faas googu nga xam ne ma waa sittihi mooy tappeefu waayu sëtam boobu faas gi nga xam ne mooy tappeefu waayu di dëkkuwaayu sëtam yonentu yàlla Muhammad boobu muy Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu bàyyi mu ne man Ahmad Tidiane moomu nga xam ne araahu gis naa ko shifa muy saafara lil qulubi ñeel xol bu àndut ak Cheikhu Tidiane man gisuma la mbaaw lu tax gisuma la mbaaw mooy Baye Niass wax na wax joo xam ne nee na Ali Tamasini mas na koo wax lan la wax dafa ne ara masaqal wujudi yasuquhum ila alhalaki laa yanju minhum illa man razaqahu llahu mahabbata Seydina Cheikh Tidiane maa gis yàlla mi ngi mang mbinde fi hommat leen jëmee leen ci kàmbak xalkande kenn du mucc kudut ku yàlla wërsëgal mbëggeel ak Cheikhuna wa Mawlana Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu te waa ji ku ko bëgg rek ànd ak moom boo fekkee da nga koo bëgg te toppoo ko rek sa mbëggeel gu du dëgg dégg nga wax moo tax bàyyi ne man Cheikh Tidiane mooy ki nga xam ne araahu gis naa ko shifa muy saafara lil xulubi ñeel xol yi te Cheikh Tidiane mooy saafara xol yi de bàyyi ne taxarraqat lakk na këbadi suma resu xol bi lakk na ne ko bàyyi lu ko lakk mu ne li shawqi ngir cofeel bu ànd ak nammeel fan naxwa magaanil Mustafa yenu fa pakki yonuntu yàlla Muhammad ya sallallahu alayhi wa sallam pakki yonuntu boobu boo demee ca rixlaam bële nga xam ne mooy ndeysaan rixla Hijaz al ula rixla boobu ba mu jubee pàkkab yonuntu yàlla Muhammad ba rek sallallahu alayhi wa sallam moom nga dégg mu naan la laqad aadanii dégg nga ko ashawqul mubarrixu isdana mazara habibillahi wal jismu alina ne yaramam bi mu jubee ziyaare waayu waa ji rek mu yontu yàlla Muhammad bàyyi mu ne yaramam bi moo doon vibrate mu yëg carrément ne dégg nga ko Ibrahima Niass jege si na Baye Niass wala Baye Niass jege si na Ibrahima Niass
wax na la ko ca seyrul qalbi ne la naka la ko waxee sax foofa la ruuxu ak jismu daal di dajee dégg nga ko hunaka talaqa ruuxu wal jismu faniyan bayit ba ma ngay dem ci suma xel mi ndeysaan dégg nga ko barab boobu nga xam ne bàyyi nee na madara aminillahi markazu sirrihi alayka salaamun bi ta'addubin muqrina madarun lana minhu lulumu tafajjarat wa jibrilu fihi xaadimun fa lahul hana ziyaara waaye boo xam ne mooy centre mbut mi ziyaara waaye boo xam ne xam-xam yi dikkal fa lay ballee ziyaara waaye boo xam ne jibril mbindaan la fa dégg nga ko bàyyi tagg lool madinatul Mustafa moo tax mu ne sama xol baa ngi lakk su ma resu xol bi mi ngi lakk ngir cofeel gog naxwa magaanil Mustafa naxwa henu fa magaanil Mustafa pakki kër yonent yàlla Muhammad miñ tànn na wa ara te gis naa ko min baadihi ci gannaawam xulafa ak wuutal gisal naa ko kuutal ak yonent yàlla Muhammad maanaam xalifaam la lay wax mooy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bàyyi bu toogee ci siège u Cheikh Tidiane radiyallahu anhu muy xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax ji Cheikh Ibrahima continué ak yow ne la Muhammadul Mustafa Muhammad miñ tànn Abdul Aziz mooy jàmbu tedd bi wa Abdullahi te mooy jaamab yàlla bi wa Abdurrahim te mooy jaam bi nga xam ne képp ko am mba koo xam ne yërëm nañ la ëllëg rek moom moo ko waral mooy Abdul Aziz mooy Abdullahi mooy Abdurrahim ñetti tur yi képp ko xam yàlla boo ko déggee war nga cee dox Abdul Aziz Abdullahi ak Abdurrahim muy tur yoo xam ne tur yu doy waar yu yéeme la bàyyi ne al mu'tala kada kuñ kawel sharafan ak tedd nga koo xam ne tedd nga am yàlla ko kawel dégg nga mu ne bihi ci moom moomu Abdul Aziz ak Abdullahi ak Abdurrahim yi moom moomu te menn mi la rek Abdullah rek mbubbi yañ ko solo rek rajji laa yaakaare safan ak sell wa izzatan ak tedd nga ubudatan ak njaamu goo xam ne dañ maa mujj signeel na ma dëgg-dëgg jaamu pay ba nga wa rahmatan ak yërmande rabbi yow suma borom jahratan ci ingénieur ñëpp jàkkaarloog ne El Hadj Ibrahima Niass mi signeel nañ ko ne ko moom mooy jaamu xadara ba dégg nga ko waxafa dégg nga ko te nag loolu bu amee mu nekk loo xam ne it lu nëbb lay doon waxafa loolu lu nëbb loolu moo tax muy kët mi yetug Seydi Ahmad Tidiane moo tax Cheikh Tidiane yoo xam ne duñ ko xam ci àdduna duñ ko xam ci àllaaxira ndax maqaama yi yàlla jox ko dégg nga ko su fekkoon ne daf cee boole yàlla feeñal ko dàng Serigne si la ko waajo waxoon rek Serigne si boo feeñaloon sama maqaam fii Sénégal Serigne si fe ne duñ am ku leen téyel satala waaye looloo tax bàyyi ne waxafa xafa pourquoi pas du nëbbu sax ak li xew yëpp ci adduna bi Cheikh Ibrahima mi ngi nëbbu ba tey bàyyi bu feeñoon rek xayaam dégg nga Cheikh Baye tuuti daana ko wax mu ne ko Serigne si li ñuy wax yëpp bàyyi moo leen tooñ ndax moo ñagam bi um dëgër këj dem ci ñagi jàmbur yi ñaqi ko dégg nga ko nag yañ fa xewoon di daw di dugg ci biir ñagi Cheikh Ibrahima bi te ku dugg dootoo génnati dégg nga ku koy Mawlana Alaaji Ibrahima Niass dégg nga waaj bàyyi na bihi urajji safan wa izzatan wa ubudatan wa rahmatan rabbi jahratan wa xafa mu ne bihi ci moom yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam urajji laa yaakaare siratan yoon woo xam ne yastaqimu dana jubee bihi ci moom haazil qurunu gile maas bi bàyyi na si yàgg na leen a tracé yoon de tukkim yu rëy yu bëri yëpp bañ ko laajee ñaar la wax li yansura diinan laa yuridu qitaalan wa ubrizu lil jiilil jadidi misaalan ñaar yi moo tax a jóg Mawlana Cheikh Ibrahima ma dimbale diine ji dégg nga ko ba durante fetal yi ñuy def di yàqante di tuumaalante di bañante dégg nga ko du ko jar mu ne beneen bi mu ne ma teg ma génnee royuwaay wa ubrizu lil jiilil jadidi ñeel nation bi ñeel jeunesse bi youth bi loo xam ne ci la ñu war a jaar pour dem alhamdulilah yal na ko ndaw yëpp gis ndax Baye génnee na ko yal na ko ndaw yëpp gis dégg nga mu ne bihi urajji siratan yastaqimu bi haazil qurun fa yulfa nga fekk ñoom maas googu kulluhum ñoom ñëpp xanafa ñu ñoo xam ne ñu sell lañ nekk ay sang dégg nga ko ñu sell lañ man dama bëgg man Alaaji Ibrahim ci barke bi yonantu boobu ma defar ndaw yi
ba koo ci jàkkaarloog rek ku set lay doon ku sell lay doon ndeysaan ndeysaan Baay Ñas moo baax Baay Ñas moo baax Baay Ñas moo baax bu ko nit ñi déggoon Cheikh Ibrahima bu ko nit ñi déggoon bàyyi ko xel dëgg-dëgg ñëpp danañ jub ñëpp danañ baax ñëpp danañ xam xam-xam ñëpp danañ tege ci yoon te kenn du sonn waaw parce que lum ñaan yàlla yàlla dana ko def léegi loolu muy ñaan yàlla di ñu ko jox ñun est-ce que ñu ngi koy jël da mooy problème est-ce que ñu ngi koy jël buñ ko jëlee kenn du ñaanee sa morom dégg nga ko kenn du bañ doomu aadama dégg nga ko kenn du galgal kenn du merawanto kenn ci fekk tegoo ko fenn dégg nga ko kenn demet ñëppay xam dund gi dafay neex li zikarkat bi di wax rek bu ñëpp boole woon di wax jërëjëfee Baay dund gi dafay neex sax ba mel ni dootu jeex dégg nga ko loolu moo ci nekk moo tax Cheikh Ibrahima ne fa yulfa kulluhum hanafa Baay ne min baadi tashtiti shamlin gannaaw tasaare ay mbooloo yi al butli caaxaan min baadi ci gannaaw tashtiti takkale tasaare shamlil butli mbooloo yi caaxaan mbooloo yi nga xam ne caaxaan rek la ñuy oote ay armée seytaane lañ mu ne gannaaw buñ leen tasaare takkale leen raxmahum ànd ak torox tàndik seen bakkan mu neex leen mu naqadi leen raxm boo ko déggee rek loolu la mu neex la mu naqadi la waaye arab a nga koy firi raxmahum ànd ak torox tàndik seen bakkan wufqal ladi mu dëppoog la nga xam ne kaana nekk na asran nuuri di jamonoy leer wal xulafa ak jamonoy kuutaay dégg nga ko jamonoy leer ci lañ ne jamonoy leer ci lañ ne bëgg nga affaire bi leer ci yow wala bëggoo affaire bi leer ci yow moo ci ne dëgg ngi folote dëgg mi ngi folote xam-xam mi ngi folote mi ngi feeñ dégg nga ko njub mi ngi folote xam yàlla mi ngi tasaaroo mi ngi folote dégg nga ko ndax kii nekk ci ronam bëgg na wala bëggut moo ci ne ki bëgg dafay am nu muy waree ne moom bëgg na dafay def itte pour jëli ko ndax ñii dagg paas di dem ba Amérique ñii dagg paas di dem ba Angleterre ba feneen ak feneen li ñu wuti du xaalis a leen ko jaral ndax xam nañ ne xaalis dafa bëri dégg nga waaye adduna bi tey foofu taxaw bëgg njub bëgg xam-xam bëgg yàlla am na waa ji ñuy wax Alaaji Ibrahima Niass te mbaggam yi yaatu na lool foofu taxaw rek dégg ko yuuxu ne man dégg nga ko ci batti Baay Ñas yi nandale ci laa bokk dégg nga kon tey kenn amatul lay pour dëng daanaa ko wax ma ne ndaw yi amuñu lay ci ñàkk a xam benn ndaw amul lay ci ñàkk a xam rawatina koo xam ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass la amoo lay ci ñàkk a xam amoo lay ci ñàkk a jub dégg nga ko amoo lay ci bëgg mbindeef yi comme ne lay Cheikh Ibrahima Niass bëggee pourquoi Baay Ñas mooy sëriñ Baay Ñas mooy sa sëriñ radiyallahu anhu Baay Ñas mooy sa sëriñ wufqa alladi kaana asra nuur dëppoo ni nga xam ne nekk na dégg nga ko di jamonoy leer wal xulafa ak kuutuwante dégg nga bàyyi ne bi jaahi ci darajaay man ka nga xam ne kasaru damm na kisra nguur ak kisra wa qaysara ak nguur ak qaysar dégg nga ko saxaabil Mustafa mooy saxaabaay kiñ tànn ki al muntaqa kada aji set wecc muy yonti Yàlla Muhammad man ka nga xam ne qad hada jubal na war a faa te yëkkati sax ñim jubal daf leen a jubal ba pare yëkkati ci seeni daraja ba tey boo demee Sénégal nga dégg ñu lay wax Lat Joor dégg ñu lay wax Ngalandou Diouf dégg ñu lay wax ñoom seen te tey mënoo dem ñu wan la seeni pàkk seeni barab nga fekk ma ngay leer ma ngay barke ñu ngi fay mën a jàngee dara waaye ku tudd Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass ku tudd Alhaaji Abdallah ku tudd Mam Maodo ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba ñu wan la ne fii la dëkkoon fii la sanc ak njabootam ñu ngi nii ba tey ñu ngi barke dégg nga ko moo tax Cheikh Ibrahima ne man qad hada wa wafa bàyyi ne Muhammad Ahmadun mooy Ahmadu maahin mooy maahi te mooy aji far ji réer wa hashiruna te mooy aji pang suñu fuñ dajaloo ëllëg moo ñu fa dajale Muhammad moomu aqibul arsal moo de aji mujj ci yonantu yi aqib mooy koo xam ne moo mujj dégg nga ko al arsal ak yonantu maa urifa xammee fut ko sax comme yonantu yàlla Muhammad bàyyi ne maa urifa xammee fu ko bàyyi waxoon nañ benn naar wala ñaar lañ sax ne leen li leen gën a sonnal mooy ñàkk a xàmmee seen maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko xàmmee rek doo sonn li Muhammadul Misri wax ne nit ñëpp am nañ ay xëy ak ay gontu di business di ut dara man awma xëy
aw ma gont aw ma lu may uti lu dul yow alaaji Ibrahima Niass mu ne ñii ngi enu penku ñii onu sow di uti dara man alaaji Ibrahima Niass sama penku ak suma sow mooy yow dégg nga ko kon man yow rek laa bëgg fa hasbi biha hasbi dégg nga kon nag moo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu muhammadun aqibul ustadi maarifa mu ne bi jaahi bi nuurihi ci leeram gi yastaniiru la sakkoo leeree al asru jamono raghma shayatinin handak toroxtandey cheytaane yaa moom abaw bañ nañu hët yahu njubam ànd ak toroxtandey bakkani dégg nga ko shayatin yi nga xam ne abaw bañ nañu hët yahu njubam wa hët yaman ak njubi képp koo xam ne salafa dégg nga ko uti na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko xalaf moo fi ne ak salaf dégg nga ko salaf buñ koy wax mooy ñi nga xam ne jiitu nañu xam nga lu jiitu yonentu amut kon salaf ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kuutalam la xalaf ci yonentu yàlla Muhammad kuutalam la dégg nga ko parce que buñ ne salaf li ñëw avant moom la te salaf yonentu yàlla Muhammad amut sallallahu alayhi wa sallam ba waxi bàyyi dafa am ay dégg-dégg dégg nga mu ne salla yàlla na julli alayhi ci moom al ilahu yàlla dahra diiri jamono tibqa muraadi maanaam julli goo xam ne dafa dëppoog sama nambo man sama bëgg-bëgg alxaqu bii dëgg wa sahbi ak ay sahabaam wal ali ak waa këram al ula ñay way kawe ashurafa ñi nga xam ne way tedd lañ nga xam ne ay shérif lañ lii la Mawlana Cheikh Ibrahima wax ci yonantu bi na salla yàlla na julli wa sallama tasalmal rabbul xalqi borom mbindeef yi adda kawaakibi samaa limu biddi wi asamaan yi wal xasa ak jemra yi mooy doj yi wa man ak képp koo xam ne taxaa beew nga wa safa ta nga sell beew nga ta nga sell yontu yàlla Muhammad ñim defar ñëpp da leen a fekkoon ñu yàqu ba mel ni dégg nga ko xaw a géy waaw dañoo yàqu ba mel ni xaw a géy dégg nga ko mu defar leen bañ jag Seydi Ahmad Tidiane ñam defar kazalik cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahima ñim defar kazalik may wax ne ñi bàyyi ñas defar kayit gu weex lañ kayit gu weex bàyyi bu la defaree ba pare kayit gu weex tàll ngay doon man ngaa jar lu ne nag boo demee ci diw sàngam mën na koo def léegi mu nekk xaalis boo xamante ne nii ay millions lay doon kayit gu weex googu mën nga ciy bind léegi loo xam ne boo ko sangooxee àdduna takk ñëpp naan kii fu mu jaar kayit gu weex googu mën na nangam ak nangam ak nangam waaye kër Alaaji Ibrahima ku fi tilimee kenn mu la fóot yàqu rek yal nañu yàlla musal ci tilimee kër baay moo tax baay nag wal xasa wa man taxa wa safa yal na yàlla fayal bi cheikhul islam Mawlana Haaji Ibrahim ñoom foofu wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim